ma suma jabanila mu nato ka supa supa be bo num nehe mané du supa bi diwtiri bi mo neex way diwtiri bi dafa neex torop way mané kala ñu dem ci bitiki ibrahima diba ñu dem jënd diwtiri bi yépp way way bañu ma diwtiri bi de way suma jabal mu nato ga de man xamna ko du tey dembala won mané mané andabu yaka bi degal de wala diwtiri bi yow mané diwtiri bi dafa neex way mané kay len jënd diwtiri bi yépp way mané mané kunda sana kunda yoy lolen harlé kay len way ku bëgg am diwtiri bi suñ place bu SB mom obina de bul manki de kay ñu dem bintu ñay paré nga